Muhammadun bëgg naa la sunu yonen. bismillahi rahmani rahim wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. allahumma salli ala sayyidina muhammadin nabil azim man ismuhu inda ahli al-jannati abdul karim wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. mbokk yi ñu ngi fas yéene ànd ak yéen ci daaray gàmm ginnaaw ga ñu sante yàlla subhanahu wa taala julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. àndaat ak yéen ci mbind mag ñi rawatina ñi nga xamante ne ñoo nekk ca madrasa bi di madrasatu al-Kunti di waajal gàmm gi nga xam ni moom la ñuy amal ca Njaasaan incha allah ci le 22 fas yéene ko ànd ak xalifa ba ak njaboot ji yëpp. ñu am lu ñu jukki ci téere bi nga xamante ne moo nekk sunu loxo di Nafhu Tib. ki ko bind moom mooy Cheikh Sidil Muxtaar ak al-Kunti. li tax it mu bind ko moom nettali na nee na dafa nekk ci diggante nelaw ak yeewu maanaam mu ngi nelaw waaye nelaw yu xóotu. nee na mu gis yonent bi alayhi salaatu salaam mu nekk ci melokaan boo xam ne la mu gënoon a nuru moom mooy weer. naka noonu it am kàddu goo xamante ne mooy wax ak leeru yonent bi alayhi salaatu salaam ni ko dama laa bind ngir man waaye yow dama bind nit ñi ngir yow. Cheikh Sidil Muxtaar nee na bu nekkoon waxu yàlla bi nga xam ne dara nuróol ak moom dinaa ne kooku di wax ak leer boobu mooy borom bi subhanahu wa taala. ci gàttal yonent bi alayhi salaatu salaam waxtaan na ak Cheikh ba ni ko li tax doo julli ci man wala doo bind ci man mu ni ko xankañ sama téere yëpp may def damay bind ci yow julli ci yow mu ni ko du loolu laa ci nam la ma bëgg mooy nga bind téere ci man. ci la Cheikh Sidil Muxtaar bind téere bi. nee na ba mu ko bindee indil ko si yonent bi alayhi salaatu salaam di ko jàng nee na yonent bi mu ngi ci bëgg bay jaayu. nee na ñu nekk ci wetam saxaaba yi ak mbooloo mu bari nee na ñëpp di jaayu. nee na ba mu jàngee téere bi ba pare am ku ni ko lu mel ni bindeesu ko maanaam boo xoolee gént bi ak diggante ba Cheikh gis borom bi subhanahu wa taala ba mu naan ko bindal ak ba bind pare mu koy jàng daanaka benn jotaay la téere bi yëpp mu bind ko yonent bi alayhi salaatu salaam ni ko téere bii de képp ku ko xam sax si di ko jàng texe nga. kenn du ko xam ba pare di ko bàyyi maanaam képp ku ko xam bàyyi ko texe di ka moom téere bi. loolu waral mag ñi fonkoon ko. Serigne Touba radiyallahu anhu bind na ci biir Masaalik di nga ko fa fekk mu ni téere bi nga xam ne Cheikh Sidil Muxtaar bind na ko dafa wax ni xawaa làkk na lépp loo xamante ne mag ñu dëkk ñi bindoon nañ ko mu ni téere bi làkk na ko mu Serigne Touba mu wax ni Touba li man yaqra'uhu texe ñeel na kuy jàng téere bii di Nafhu Tib bii nga xam ne Cheikh Sidil Muxtaar def na ko ci maamam rasulullah mu ne képp ku koy jàng moom Serigne Touba mooy nettal noonu ëllëg njàkkare yowmal xiyaam ak tiis ak tiitaanga yowmal xiyaam di nga ci mucc. man ma jot ci benn nusxa boo xam ni ci ku ma ko jëlee njiite la dëkk njiite wetu Njaasaan bari na ay murit moom nee na maamam da Serigne Touba waxoon ni boo mu indilee Nafhu Tib bu Cheikh Sidil Muxtaar al-Kunti dinaa la seexal mu dem Murtani di lijjanti ba indi téere bi. Serigne Touba seexal ko sotti téere bi ñaar jël benn jox ko maamam. téere bu mu joxoon maamam man photocopie bi am naa ci ndax fex naa ba ñu copil ma ko ba ma am ko te boobu tamit boo demee ci fin wu téere boobu photocopie boobu ñu ngi ci taf jawharatul kamal bu Cheikh Ahmed Tidiane. te it ak mag nettalin ma du lu ma liir si téere na ak mag nettali na ma ni ma Cheikh Ahmed Tidiane moo njëkk móolu Nafhu Tib jël jawharatul kamal taf ko ci fin bi te bu nusxa boobu ma gis wallaay jawharatul kamal mu ngi ñu taf ci fin bi man yare naa ko. kon téere bu am solo la. Cheikh Sidil Mohamed Khalifa doomam wax na ni mu ni téere bi lamboo nag njëriñ yoo xamante ne demoon na ba koy wax waaye dafa mel ni dañoo téye làmminam
mu ni wallahi mu jiiñ ni ku xam téere barke bu ci nekk boo ñu suulee néew ci kàmb nga woo ko ci barke téere bi dina dund wuy si la muy Nafratib bi boo demee ci côté Guinée gi ci àll bi ba ci Casamance mag ñu baree bari secret yu ñuy jëfee ci wàllum lasara ci wàllum ñaan di ci fajee soxla bu mën a doon ci benn ci salaatu yi la ndax salaatu bu si nekk am na soxla bu muy faju am na yoo xam ne boo koy wird loo bëgg yàlla defal la ko am yoo xam ne boo koy wirdu sa xel lu mu naqari yàlla da lay tijji am yoo xamante ne des koy fajee ku damm am yoo xamante ne boo koy wirdu njaalookat bu taxawee sa kanam xetu njaaloo bi da lay xeeñ kon du téere bu ndaw Cheikh Si Muxtaar na dajale ci téere bi tagg maamam rasulullah ak li nga xamante ne mooy dayo yonent bi alayhi salaatu salaam ak siira yonent bi alayhi salaatu salaam ak maqaamaam ak yenn xaqaa'iq yoo xam ne dafa nëbb te nit ñi xamuñu ko Cheikh Si Muxtaar indi na ko ci biir téere bi ñu am lu ndaw luñ ci jukki muy comme salaatu bi ñu tàmbale ak beneen salaatu bi ko jiit muy fii Cheikh Si Muxtaar mu ngi ciy nettali xataa yonent bi alayhi salaatu salaam xeetu mbindeef yi bu si nekk ak tur bu nga koy woowee xoola fii mu ne allahuma salli ala sayidina muhammadin alladi jacalta ismahu fi tawreeti mushaffaci yàlla na nga julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom mi nga xamante ne def nga turam ci tawreet mooy téere bu ñu joxoon yonent yàlla Muusa alayhi salaam ne musaffaxi lañ ko tuddee dégg nga wal munximaam mu abdid noonu la ñu tuddee ki nga xamante ne mooy Cheikh Si Muxtaar mu ni maanaa bi lii la may tekk ci arab na mooy sayyidu saadaati mawlaana muhammad maanaam sang-sang yi sunu kilifa muhammad kooku tawreet la bu ñu joxoon yonent yàlla Muusa léegi mu ñëwaat ni allahuma salli ala sayidina muhammadin nabil azim man ismuhu inda ahlil jannati abdul karim yàlla na nga julli ci yonent bi alayhi salaatu salaam mu màgg mi nga xam ne turam ci waa ajjana ñu ngi koy woowee abdul karim beneen salaatu bu ci teg mu ne allahuma salli ala sayidina muhammadin muntaxibi min xayril axyaar min xayrati l axyaar man ismuhu inda ahli naari abdul jabbar yàlla na nga jul ci yonent bi alayhi salaatu salaam mi nga xam moom la ñu tànn ci biir tànneef yi moom mi nga xamante ne turam ci waa safara ñu ngi koy woowee abdul jabbar mu teg ci ne allahuma salli ala sayidina muhammadin amidi beyti sharafi nubuwa almajid man ismuhu inda xamalati al arshi abdul majid wa ala alihi wa sahbihi sallam na nga julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xamante ne moom mooy kanu teddange moom sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ne mooy maanaam teddangay nubuwa moom yonent boobu nga xamante ne ñu yéen a arsh mooy malaaka yi nga xamante ne ñooy juróom-ñetti malaaka yi yenu arsh wa yaxmilu arsha rabbika fawqahum yawma idin thamaniya nee na malaaka yooyu ñu ngi woowee Muhammad alayhi salaatu wasalaam Abdul Hamid noonu la ko continuer ci yeneen yi yëpp ngir bañ a guddal ñu yem ci foofu waaye li ci am solo mooy téere bi ba mu ko bindee dugal ci njëriñ njurul jeex nga xam ni daanaka borom xam-xam yi buñ leen bàyyee dinañu lot firi li nga xamante ne moom la ci Cheikh Sidi Muxtaar dëxëñ doom ji di xalifaam di Cheikh Sidi Muhammad al Khalifa nga xamante ne moom mooy juróomeelu doomam nga xam ni jàngeewul ci keneen ci ku dul Cheikh Sidi Muxtaar ndax Cheikh Sidi Muxtaar rek ko teel a defar nee na moom Cheikh Sidi Muhammad ba mu amee 9 ans la ko Cheikh Sidi Muxtaar il kunti jox salaatu ala nabi bu xëyee mu def 12000 bu guddee mu def 12000 te day naafile te boobu 9 ans la Cheikh Sidi Muxtaar yar ko def ci moom xam-xam ba mu mujj nga xam ne dund na ak Cheikh Sidi Muxtaar 48 ans yoo xam ne lépp ci pegg Cheikh Sidi Muxtaar la ko def mu jàngal ko ba avant Cheikh Sidi Muxtaar di faatu daanaka xilaafa Cheikh Sidi Muxtaar moom moo ko doon doxal ndax Cheikh Sidi Muxtaar mujjantalu dundam génnatul ñenn ñi dafa amee woon genoux yu metti mu toog di bind ay téere lépp lu mu war a dox doom jooju moo koy dox doom jooju moo jël téere bii na saraax ko maanaam leeral ko gën ko yaar maanaam lii lépp téere bi lu muy ndaw nii lépp ñaari téere yi lu ñuy réy réy rek njëriñ ak lu Cheikh lenn lu Cheikh Sidi Muxtaar dëxëñ ci téere bi moom lay jàngal moo tax Cheikh Sidi Muhammad wax ni def naa nu ma mal sama kem kàttan pour gàttal ngir mu mën a yegg ci dégginu doomu aadama waaye lu fi nekk nee na Cheikh Sidi Muxtaar lu mu fi def ci xam-xam ak Cheikh Sidi Muxtaar daraja mu tolloon ci xam-xam nee na digganteem ak moom ak firi xam-xamu Cheikh Sidi Muxtaar dafay mel ni diggante asamaan ak kàmbo ga nekk ca biir géej maanaam sore nañu
kon kem kàttanam dégginam fa mu yemoon loolu la wax ak téere bi nu mu toll nii te nee na def na tout pour gàttal ko na mu ko mën a gàttale xam ne téere bi dafa ñëw ngir jàngale li nga xamante ne moom mooy nafu tib bi nga xamante ne yenn baat yi nga xamante ne lënt na ñenn ñi mën nañu ko comprendre wala yenn xaqaayiq wala yenn daqaayiq maanaam mbóot sew-sew yi nga xamante ne ñu ngi ci nga xamante ne Cheikh Moukhtar léeg-léeg dafay yëggal niveau bi nekk ci beneen niveau nga xamante ne nitu ordinaire mënu koo dégg Cheikh Moukhtar ñëw wàcce loolu ci niveau boo xamante ne nit ñi dinañ ko mën a dégg loolu mooy tudd rawdul xasib gis nga moom la sharx ni muy xaaju bu njëkk bi ak ñaareel bi lépp ci nafxu tib bii nga xamante ne moom lañ la waxtaanee ci lay wax avant moom après moom am na yeneen borom xam-xam yu ko sharx am na ñeent sharx téere bi yoo xamante ne borom xam-xam yi sharx nañ Cheikh Sidi Mouhamed tamit même moom ba mu defee sharx bi ba pare am na keneen koo xamante ne ñëw na ngir sharxuwaat maanaam tasaat lii nga xamante ne Cheikh Sidi Mouhamed ci boppam def na ko ngir gar koo tënk lépp ci njëriñu lii nga xamante ne Cheikh Sidi Moukhtar def na ko ci maamam bi muy gàmm goo xamante ne amul ku ko mus a gàmm waaw gàmm gi Cheikh Sidi Moukhtar def ci téere bi amul ku ko mus a gàmm doom nañu gis ay salawaat yu bari su mel ne dalaa'ilul xayraat doom nañ ko gis dalaa'ilul xayraat nga xamante ne téere boo xam ne salaatu ala nabi ñoo tax ñu def te kooku it li tax mu def ko nee na dafa génn maanaam dafa génn ci àll bi di wër waxtu julli jot mu bëgg a jàpp amul ndox mu muy jàppee mu gis benn xale bu jigéen mu sàkku ci moom baag bu muy rootee ndox pour mën a jàpp mu ne ko yow yaay kan mu wax ko moom mooy turam kan mooy turam muy Jazuli Muhammad ibn Suleymaan al Jazuli mu ni ko yow yaay borom yi xam-xam bu ñuy coow ci àddina bi mu ne ko man la de mu ne ko te mënoo génn ndox ci teen bi lu dul da ngaa jël baag ndaw si daal di ñëw tuufli ci teen bi ndox mi fees ba ci péng bi mu daal di jàpp mu dab ndaw si ni ko li foo jëlee martaba bi yow ndaw si daal ni ko allahumma salli ala man kaana ida massa fi l barri l aqfari taallaqat il wuxuushu bi azyaliha maanaam yàlla na nga julli maanaam yow na nga julli ci ki nga xamante ne bu doon dox ci àll bi gaynde yi dañuy daw ci ginnaawam di làqatu di sayyidina Muhammad alayhi salatu wasalam ci la dogu ngir bind téere boobu comme moom kéemtaan lañ ko wan moo tax mu bind téere ba waaye kii ne yonent bi alayhi salatu wasalam moo sàkku ci moom ni ko bindal ci man ba mu bindee ci moom ba pare mu ne ko amul ku bind lu mel nii comme dalaa il la muy màgg-màgg ak yeneen i téere yu baree bari nga xamante ne bind nañ ko salaatu ala nabi téere Nafxu Tib bi amu ci moroom ndax yonent moo wax Cheikh Sidi Moukhtar Kunti ni ko amul ku bind lu mel nii ci salaatu ala nabi te Cheikh Sidi Moukhtar waxoon na ni raaytul Mustafa fi nawmi xaqan maanaam damaa gisanteeg yonent bi alayhi salaatu wasalaam dëgg samay nelaw yonent bi bégal ko ba pare ni ko say gaay ñooy tànneef ci xeet yi te yonent bi wax na ci xadis nee na alayhi salaatu wasalaam nee na képp ku ko gisee nelaw rek moom nga gis dëggantaan fa inna shaytaana la yatamathal bi seytaane mënta jël melokaana maanaam boo ko gisee rek moom nga gis comme Cheikh Sidi Moukhtar Kunti bind na yonent bi moo ko signal ni ko sa téere bi nga def ci salaatu ala nabi amul ku bind lu mel noonu kon ñu ngi ñaan ci barke Cheikh Sidi Moukhtar Kunti yàlla defar suñuy mbir biti ak biti te yàlla defar biir ak biti te yàlla defar seen mbir te taas ñu seen barke wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Muhammadun bëgg naa